waa Pastef yi maanaam dama leen rey bu garaaw ci communication dama bëgg ngeen bàyyi xel ñaari mbir waxuma sax ci Amadou Ba déedéet ci man mu ñàkk solo mi rek yàlla moom jaam ñépp mooy xamal ko ne lu ko neex ca waxtu ba mu ko neexee ak anam bi mu ko neexee ñi mu leen di xamalee ci bant ñii ci asamaan ñii ci ndox ñii ci bët ñii ci tànk ñaari nit di neen ànd ngeen bokk lu ngeen gis te doo xam la waaye ka nga àndal da koy xam alamal insaana maa lam ya'lam alquran bu wér bi ma yàlla xamalee ne Amadou Ba mooy doon premier ministre boobu dàq buñ ko ci gouvernement ñu dàq ko kattan yàlla xamal ma ne su Macky di tànn moom lay tànn digg ginnaaw yi Macky Sall gi binduñ ci ku dul Amadou Ba su jugee mooy toog yàlla xamal ma ne élection yi ñu jëm Amadou Ba insha allahu moo koy gañe damaa yëkkati kaamilub alquran ma ne yow yàlla ci sa yàlla ji su fekkee ne dëgg nga yow yàlla ci ñuy jàmm dëgg nga alquran bii ma tiim yaa ko wàcce kenn mënu cee yokk kenn mënu cee wàññ kenn mënu koo foye kenn mënu ko yàq ndax yaa ne yaa koy sàmm ma ne ko nga jox ko yonantu dëgg bi ci dëgg man may sa jaam nga moom suma bakkan ba may sos yëguma ko teg rek boo may rey duma ko yëg Amadou Ba yow yàlla yaa ma xamal ne moom mooy nekk président ginnaaw Macky Sall su fekkee wax ji ci bakkan rek laa ko teg ak lekkub xaalis ak wax lu ma neex ci sa màggaay yow yàlla suma bakkan bi yàlla na ko jëlal te bu mat ñetti fan te ku am luy démpale jox ko Amadou Ba wax jii ma wax nag su fekkee ne ci bakkan képp laa ko teg ak lu ma neex ak kuñ jox xaalis may fooyee tiire yàlla bi ci màggaayu yàlla jëflanteeg man jël suma bakkan te bu mat ñetti fan su dee damay fen boobu ak léegi mu ngi ci ñaari semaine ak lu amul benn patriote ci àddina bu ñemee def ni ma def yëkkati kaamilab alquran waat ko ci jomaay loolu amul ci clavier rek la ñuy toog di répondre da ngay nangam kon ñooñu am na fu ma leen su ñu toogaat 2 semaines ma yëkkati $5000 jox ko jaxate transfert New York na ko képp ko wóolu ne Amadou Ba du gagné 19 candidats yi képp ku ci gagné ku dul Amadou Ba ma ñàkk benn patriote nekk France ne leen yokk baal bi bët set ma tegaat ci beneen 5000 muy $10,000 tey la ñeenti fan mu ci loxo ma li ma ne leen ku gëm ne Amadou Ba du gagné rek su gagné yaa ko moom waaye man su ma gagné damay taal suma life di ko may ay jigéen yu ko soxla 300,000 ba mu jeex ndax du ma lekk xaalis ci kan mais c'est juste pour montrer Sénégalais yi que ñi leen di woote ci combat bi gëmul ko lu em ni ñuy wax ne ñoo bëgg Sonko mënuñoo teg $10,000 ne Diomaye gagné te gëm na dina gagné caaxaan maanaam campagne bii laa def ci ñoom nit ñu bëri nag bàyyi leen xam ne su benn Cheikh Ahmed mu neen teg sagaru $10,000 mooy ñaata 6 millions ñoom patriote yi jaralul leen teg ci koo xam ne daf ne moom bu gañee bëgguma sa xaalis ki ko téye woon na ko jox ay jigéen ba mu jeex yow ñu xam ne patriote bi ngay woote jaralul la 6 millions ñu xam ne jomaay mi nga ne mooy gañe mënoo caa teg mënoo caa waatu alquran lii yëpp mënoo ko ci nit ñi xam ne ñii ci kaf la nekk ñu baleen dem te ba tey paase benn patriote tegul ci àddina ba mu des nag jeeg gi uuf seen yu baax yeeg góor ñi bokk seen lu baax la ñi nekk Amérique ak Europe ak Afrique kenn tegul benn jigéen dama billaay yaamal communication ma ne ko ñi ay waxkat ne dama leen doon tiiñal te paasewul ba tey xaalis ba nga ko duma ko jël ndax bëgguma sax ñu ñëw naan indi yóbbu neen ko mu ne dawuma ndax mbër mi ma àndal mbaxal bu tooy bu am yabooy bi mu bëgg la ñuy togg mbaxal bu tooy national laa woote dimanche insha allah ndaxte Sénégal gii jël réew mi ñàkkee teggin Touba ñàkkee teggin sëñ Mountakha wan murit yi ne yow da nga réew te faale woo leen faale woo benn kilifa diine intellectuel yi xam ne attanoo réew mi mënoo koo jot léegi pour actually right now pour xam ne Amadou Ba mooy gagné sa du xam lii di ci hôpital bi moom la ñuy jooyee
kon xëdd leen dem woote jil Amadou Ba ci bopp fas beeg këyit bu marron bi su ngeen paree toog seen kër ndëgu leen ba pare jàpp rajo bi résultat yi di wàcce gàcce jug fuñ ko foogeewul du dëgg de gàcce dem kër Sonko ak Diomaye. bu doon tey ñu ne làmb. waaw mun na maa war ne dañuy yëkkati loxo Amadou Ba. bu doon tey jii. saa dégguma li nga wax. déet tey jii ci talaata jii. waaw saa jël na engagement de. saa jël na engagement. dama ne la bu élection yi bu doon tey. bu doon tey la. mun na maa war ne dañuy yëkkati loxo Amadou Ba. lii bu ma la ko laajoon dimanche danga ma naan bu doon tey la. waaw bu doon samedi la. bu doon samedi waaw. boo ma invité bu la neexee man mun na maa jox Sénégal yëpp ñu mooy dégg ragaluma ci. waaw bu la neexee samedi ma ñëw toog fii. dimanche la élection yi. waaw man leen diw. mooy gañ ko yàlla jox. mais fi ñu toll tey moom Amadou. waaw man dama suba ci àllarba ba fii may wax yow moo ji. Amadou Ba fi ñu moo jiitu man ay jamono. Macky Sall. waaw son excellence. waaw. du mës a dëñaat ci bopp bi. bëri na ci tet yu bëri di nga gis pël bu ñuy fal lakkat tukulóor wala pël. mais santam moom boo ne ko boo déggee sant bi rek xamal ne kii moom sant baax dina am position bu baax ci wàllu nguur. d'accord. ren da ngeen gis loolu te loolu yàggatu. d'accord. 24. waaw loolu maa leen ko wax Ousmane Sonko bu bokkut 2024. waaw élection du amati 2024. bokk force daal doo dem waaw force. te Mame Mbaye Niang waxoon naa leen ko na jug ci boppam de. waaw waaw. waaye Ousmane Sonko nag gileem yi ñu ko wax na ko jëndee. na génne ñaata gileem. juróom-ñaar fukki gileem na ko jëndee sarax ko coow li bari na ci moom lool. te ñi koy ñaanal buñ bàyyi seen kurus yëf yaa ngi yolom lool waaw ndax kañ la war a àttewaat ban suur. le 16 mook Adji Sarr. le 16 di tiit naa ci moom lool. waaw bu doon may moom du ñëw. bu mu ñëw Adji Sarr du ca ñëw bu mu ñëw ca sa saal. da ngaa gis ay ndëgg sërëx. yu mag sax te caay bi sax mën na ko jaay féete ginnaaw. waaye sëñ bi Ousmane Sonko bu ñu ko tëjee ba réew mi du tàkk. ah li ma leen mën a wax daal ne teel a jug ci boppam bala ñu ca àgg balaa le 16. su defee ñaan ci boppam. li war ci moom sarax yi aju ñi war koo def nañ koy defee. waaw mën naa dem ñibbiwaat dara du xew. ba doon ko defut ba doon président. te dara du xew président moom na ko doon waaye ci kaw sax kii ñu ko defal sarax yooyu ñu ko wax. na ko def gëlëm yooyu na ko jénne saraxe ko. bu jénne sarax dana doon waaye nag ñàkk bokk moom mooy président 2024 moom xam nga élection daa am. en tout cas daal njort nga ni président Ousmane Sonko élection yi di ñëw mën naa am dara ci réew mi. déggoo lu ma la wax sama waxi démb mooy sama waxu tey. yaa ngi dégg su naruta nekk président 2024 damay ñëwaat fi ne leen du ko nekk mais pour le moment nii. force laa la wax force. force. man maa ko sañ maa ne la force day doon 2024 président. danga koy liggéey. ne wallaahi le 25 février bu jàllee Sénégal bu jàllee ci jàmm képp kuy ab patriote da nga bu la neexee nga woote candidat ci kattanu suñ borom saa borom procès bii ku yàlla bind doo ko fànq te loolu moo ëpp solo lépp nag. Idrissa Seck jàll na parrainage. bul sama yoon nekku ci ndax yow da nga may laaj lu ma xamut. Pape Djibril Fall jàll na leen yàlla defal jàmm jàll ba caaka njaay. d'accord ba tey bu la neexee nga bañ ci tontu. dama cee amul lu ma tontu du neex ak naqari sax damaa xamul li may laaj dama cee xamul dara man lii la man nag. doo wax ci Idrissa. damaa xamul ci li may laaj dama cee xamul dara. sëñ Mara yow Mara bu ñu reconnaître bu àdduna bi. même ñi ngay wax sax man reconnaître naa leen waaye damaa xamul ci ñoom dara loolu affaire bi nag bu ma wax loolu ma xamul. mais da ngay tëdd yàlla di la wan. yàlla wan mais nag li. Lamine politique bi. yëngu na de cheikh bi doo gis ak loo teg. Lamine. Cheikh élection yi ma gis. ay Lamine. élection suba yi. Lamine. allahu akbar. dama gis parti politique buy joxe nouvelle. waaw. te ñu bëri di wax ne. waaw far na fii wala far na fee. PDS lay wax de. waaw. ñuy joxe nouvelle di wax fañ far mu ngi nii allahu akbar. ay Lamine politique bi. waaw. c'est indice à des candidats qui se détachent de l'eau ci ay yàlla moo leen di départage affaire dafa seere
allah akbar Lamine. waaw doy na waar xoolal gis nga randu la wax ne. waaw élection yii ñu jëm élection yu doy waar la waaye Lamine. waaw damay toog tuuti rek gis premier tour nii ñuy relancer waat beneen waxtaan di compter waat ay xob may gisaat deuxième tour ay Lamine yi doy na waar xoolal premier tour kii ba jàpp ba nit ñi sibile ñuy relancer waat yeneen mbir yeneen yu desoon ci ay bureau de vote ñu koy génnewaat carte gi di la bëjëwaat allahu akbar deuxième tour ay Lamine Cheikh As Lamine Cheikh gisaat naa lu doy waar de deux candidats yu woloxoon dañuy démissionné waaw conseil constitutionnel di aayewaat loolu Lamine dama gisaat ci biir élection yi candidat boo xam ne bu fekkee élection yi tàmbale nañ ba mu dem ba ci biir élection yi waaw mooy gis mbooloo bu rëy di ñëw bay am déception boo xam ne da am ci beneen candidat bi allah akbar Lamine lan loo ko wax de kon naa ko ba su jëmee fay su bokkee ulal xaj yow sa kër gi tuddee ma ko loolu gën a tee dañoo seetaan vidéo bële Pastef képp ku ci mas a bokk Pastef képp ku mas a bokk Pastef Birame Souleye Faye ak El Malick Ndiaye ak Birame Souleye Diop ak Guy Marius Sagna ñëpp ku ci bokk kenn ulal xaj tuddee ma ko maanaam kenn du bokk ci élection yi 2024 képp ku mos a am ak Ousmane Sonko benn xalaq élection présidentielle doo ci bokk te yàlla may dogal parce que bu déggee sëñ ci nag Ousmane Sonko mu nekk yokk naa ko ba su jëmee fay su bokkee ulal xaj yow sa kër gi tuddee ma ko loolu gën a tee dañoo seetaan vidéo bële Pastef képp ku ci mos a bokk Pastef képp ku mos a bokk Pastef Birame Souleye Faye ak El Malick Ndiaye ak Birame Souleye Diop ak Guy Marius Sagna ñëpp ku ci bokk kenn ulal xaj tuddee ma ko maanaam kenn du bokk ci élection yi 2024 képp ku mos a am ak Ousmane Sonko benn xalaq élection présidentielle doo ci bokk Jomaay nag moo jëlagul ndam li biñ ko xoolee biir ak biir waaye dafa am ay labajo maanaam dañ koy xañ ndam li yéen a ngi dégg bu baax na may wax léegi nag kon pour Jomaay ndam li mën a insérer leer nañ ñi dina may coow rek waaye pour mu mën a leer nañ ñi yàgg Jomaay day coow pour mu leer ndax coow lu metti laa ci gis nañ ko partagé lan mooy calmer mbir yi moom laa leen wax man ak samay jinne Jomaay ñi nga xam ne bëgg nañ Jomaay falu Jomaay candidat bi ñu wax Jomaay Bassirou Jomaay Faye pour mu falu faaw ñu saraxel ko suukar ak lem ak meew mi nu mel baax na meew rek ak meew ku ci mat boole tàndarma baax na bu ko defee ndam ni dana leer naa ñu mel laaju tuur pour ñuy tuural Jomaay bu ñu tuuree day gën a yàqu rek rabajoo day gën a am xeex day gën a am dara de pour ñuy tuur ñiy sacrifier nañ ko baax parce que dañoo gis ñu bëri dañuy nekk di sacrifier Jomaay te Jomaay mbiram bëggul sacrifier pour mu leer laaju sacrifier dañ ko xoolee biir ëppite ñu ne suñu jëndee loolu la ñu wax mbiram laaju ay sacrifier kon ñi koy sacrifier nañ ko baax ñiy def ay sacrifier nañ ko baax ku mën a génne leen ak meew ak suukar ku ci mën a boole tàndarma baax na nga sarxel ko Jomaay ndam ni dina leer nañ leer na te yow te yëpp ci loolu la